ay kilifa yoo xamante ne dama leen xam di leen liggéeyal xam leen bu baax. léegi Virginie maa ngi lay yónnee numéro bu yoboo ngeen woo ko téléphone balaa réew mi di yëngatu. 495 07 9 voilà Virginie yónnee naa la numéro am Kumba Wadel maa ngi lay yónnee numéro am ngeen woo ko téléphone ci njëkk ak teraanga balaa may yëngal Sénégal 76 400 07 07 9 numéro mi ngi noonu Kumba Wadel léegi nag man lii laa ko tontoo xool leen li ma ko tontoo. gis nga soxna si yéen seen àddina da ngeen ko yàq barke yonent yàlla Muhammad man sama wax nag dafa neexul de waaye yéen seen àddina da ngeen ko yàq ndax sëriñ bëgg dërëm bëgg góor bëgg lu nekk gis nga àddina soo si nekkee da ngay dal ñun ñoo leen jiitu ci àddina téeméeri junni yoon gis nga lii kii lim lay wax nii barke yonent yàlla Muhammad gis nga soo si dugalee lu toll ni tarafatal ay ni dinañ la suuli lii man maa la ko wax sama wax nag du fanaan àll bis boo ko defee dinañ la suuli lii moom man maa la ko wax léegi nag continuer àddinaa ngi noonu yaa ngi noonu man mënuma la jàppale dama nga xool keneen ku la jàppale te numéro bis du sama numéro personnel la du numéro liggéeyukaay. lii laa ko tontoo waaw daggeur yu mag yépp a ngi nii ci live fi daggeur yu mag waaw daggeur yu mag yépp a ngi nii ci live fi les ponkal de daggeur ñi nga xamante ne seen compte yi dafa mag ay compte yu mag lañu dañu naan virut affaire yi def 10 millions personnes virut laa la wax virut xale daggeur yi waaw léegi nag je suis à l'écoute comme ni ko tubaab bi di waxee sëriñ bi laaj na la sëriñ bi moom man sëriñ bi dinañu xam kan la sëriñ bi dinañu xam kan la ok yow si sa bopp wooteel téléphone balaa sa heure bi ma la jox di mat mun niwu góor la laaj mun niwu góor xale yu góor yi nag dama leen di wax teeleen seen mun niwu bi bëgg ngeen rapport sexuel torop xale yu góor yi bëgg nañu rapport sexuel torop te xale yu góor yi yéen a ngi yàq seeni àddina te xamoo leen ko xale yu jigéen ñi dañoo doy waar xale yu jigéen ñi dañoo doy waar dañoo capable coupable jël leen ngeen yam seeni jabar te yàlla rekk a tax yam leen seeni jabar ngeen bàyyi xale yi yam leen seeni jabar ngeen bàyyi xale yi seen àddina yaa ngi yàqoo xale yaa ngi leen di liggéey pour ngeen topp leen di leen jox seeni alal ba ngeen jeexal tàkk xale yu bari nekkatuñu Ndakaaru ñu ngi Mbuur xale yu bari nekkatuñu Dakar ñu ngi Mbuur te Mbuur ay kër yu baax ñoo fa nekk ay kilifa yu baax ñoo fa dëkk ay autorité yu baax ñoo fa dëkk ay liggéeykat ñoo fa dëkk waaye xale yu bari dem nañu uti ji seen appartement Mbuur nekk fa di fa cagaay di topp tubaab yi di topp sénégalais yi di dem ay weekend ñu leen di tëddee guddi di leen tëddee bëccëg ñuy tàggu seeni jabar séminaire mani jëkkër ju la tàggu séminaire billaahi localisé ko barki Seydina Mohamed mi ngi ci autoroute à péage bi di dem Mbuur góor gu la tàggu séminaire localisé ko laa la wax localisé ko ma ci kenn woo leen ma ci 203 23 23 am na kuy woote nag xaw ma kan mooy woote waaye woo ma ci 203 23 23 numéro bii ci kaw dama ciy live bu ma kenn woo soo leen ma woowee da ngeen di yàq live bi numéro bi bu ma ci kenn woo léegi sperme bi nga xamante ne sëriñ bi moo ko laaju ko moom kese xale yi jigéen ñépp sëriñ yi dañ leen di laaj sperme xale yi góor yi nag dama leen di wax ñu ngi leen di sacrifier te xamoo leen ko de un dama leen di yee parce que yéen laa àndal tey dama leen di yee man yéen góor rek laa jéppi man ñépp xam nañ ne góor laa jéppi ndax góor a yàq sama àddina waaye dama leen di yee ne leen xale yi jigéen yi ñi ngi ci seeni kaw te mënoo leen ci dërëm beneen bi si toog xaaral ma kii allo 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 allo
Allô? Allô? Allô, oui. Ça va? Ça va bien. Dafa yaa nekk di live léegi. yow la kan. Man la Fatima. lan la nga bëgg. Damaa bëggoon nga seetal ko. yéen a ngi dégg. yow mi ma woo léegi soo xamoon suma jukko wallaahi doo ma woo. pare yow may ma ba ma pare si kaa bi may lijjanti nii may ma ba ma pare léegi nag weewu néew bi nga xamante ne mi ngi tëdd ci armeel tëdd te yàlla rekk a tax mu tëdd na mu war a tëddee ay waa ji la bàyyi leen reetaan bi nag te yàlla tax moo ko tey dafa bëgg ma bàyyi li may wax ni moo ko tey mais su ma paree dinaa la saaga nday yow yaa ngi dégg léegi néew dama xamul néew nan ngay jëlee weewu néew nan la néew di tëddee ñu laxas ko lëmas ko ci yërmandey yàlla laxas ko juróom-ñaari perkal te yow mii nga xamante ne sëriñ baa ngi lay laaj weewu néew barke Seydina Muhammad na jàpp ne su deewee li koy topp 3500 la nekkul 3550 amul yokk bi te ngeen tapote live bi ngeen abonné ci compte bi s'il vous plaît tapote leen ngeen abonné léegi néew bi nga xamante ne yàlla moo ko sàkk allo PLD fii dégguma fi kenn ku ma mënul yow su ma mënul dégg sama yaay xam nga ne duma dégg kenn léegi néew nga xamante ne yàlla moo ko sàkk moo ko jëlal boppam ñu laxas ko juróom-ñaari mètre percal say déglu leen li ma leen di wax te ngeen tapp ba tëdd ca armée la ñu defar ko jullee ko defar ko ñu dem wekk sa weewu yaay ndax dina la neex Sénégal dafa neexut a waxee allo waaw ça va bien allo sëñ bi bàyyi ma live waaye ngir yàlla bàyyi ma live yaa ngi dégg sa weewu yaay kuñ ci loqati woon tey sa weewu yaay wallahi azim sa yaay ja tëdd ca bàmmeel nga xam ne mi ngi ci dëgg ñun ñoo ngi ci fen sa yaay wala sa papa mu tëdd di noppala ko ñu sulli sa yaay imagine ñu sulli sa yaay wala ñu sulli sa papa dindi weewam yóbbu ko ci sëriñ ay yéen est-ce que xam ngeen métti boobu est-ce que xam ngeen li may yëg nii instant bi li may yëg nii est-ce que xam ngeen ko est-ce que xam ngeen li may yëg nii loolu laa leen di laaj est-ce que xam ngeen li may yëg est-ce que xam ngeen yëg-yëg bii may yëg est-ce que yéen a ngi koy yëg ñu wekki sa weewu yaay jël ko yóbbu ko ci sëriñ pour sacrifice Kumba Wadel nag nee na la woo na la jëloo ko téléphone Kumba Wadel message na ma nee na la woon téléphone jëloo sa téléphone yow bandi woo nekkoo caga barki Seydina Muhammad non duma jooy Kumba Wadel duma jooy mais lii dafa metti ñu wekki sa weewu yaay